dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. ngir mën a prouver projet Ousmane Sonko bi ñuy wax saa su nekk te nekkul jëmmi Ousmane Sonko mais c'est un projet porté par les jeunes dañu lay ñaan nga déglu kàddu yi Ousmane Sonko daal di yëkkati jëmale ko comparaison bu am solo boo xam ni def na ko ci entre moom ak le président Macky Sall muy lu am solo nañ ko daal di teewlu. Nous ne protégerons personne. Même ceux qui sont avec moi, si El Malick Ndiaye, que vous voyez là, était épinglé de quelque chose, c'est pas mon problème. Et le jour où vous serez élu président de la République, je le dis tout le temps à tous mes collaborateurs, le premier combat à gagner, c'est celui de la transparence et de la bonne gouvernance. Celui qui fait ce qu'il ne devait pas faire, il sera traduit devant les tribunaux et sanctionné. Macky Sall avait tenu le même discours sur cette même place en 2012. Parce que je ne suis pas Macky Sall. Vous savez, je vais vous dire. Vous savez, quand les gens parlent, on essaie de faire des parallélismes avec d'autres politiciens. Mais j'ai tendance à dire, vous êtes journaliste, mais je le dis tout le temps au peuple sénégalais. Je dis un homme politique, c'est un discours ou un parcours. Moi, j'ai un parcours. Macky Sall a un parcours. Si les Sénégalais avaient regardé le parcours de Macky Sall entre 2001 et 2008 quand il quittait, ils comprendraient que le discours ne reflète pas le parcours. Parce que les gens sont entrés dans des gouvernements relativement pauvres, ils en sont sortis avec un matelas financier. Moi, j'ai un parcours, j'ai fait 15 ans dans une administration où je pouvais avoir tout ce que je veux. Et quand je suis sorti, j'ai fait ma déclaration de patrimoine. Et j'ai dit, je n'ai qu'une maison, je n'ai qu'une voiture, j'ai 200 000 francs dans mon compte. Le gouvernement qui a tous les moyens de contrôle n'a qu'à prouver le contraire. jeexagul des na ba tey moom Ousmane Sonko am na yeneen kàddu yum daal di yëkkatiwaat jëmale ko ci exemple boo xam ne dañ leen koy dégtal muy ab vaar ci li nga xam ni nekkee woon na ko ca impôt yi domaine ñu bëri dal ci am ay seede yuñ ci indi moom Ousmane Sonko la ñuy teewlu bu tey ci benn histoire bu muy raconté boo xam ne ku ko dégg rek mën a comprendre kàddu yim daal di yëkkati da ngeen teewlu ko sànq. munoo jël ab mbooloo généralisé man li ma sama bopp laa xam je fais de l'opposition radicale depuis 1 an 3 mois ñu bëri ci ñi intervenir danañ suivre nañ ma ci télé bi gis nañ li may wax te néew na Sénégalais yi taxaw ci télé wax ko sama bopp laa xam naa ni sama ngor ak sama diine du moom musa jaral ma jël fukki dërëm boo xam ne moom ma ko loolu lu ma leer la maintenant dafa am problème yoo xam ne du problème mu syndicat problème mu politique c'est un problème politique c'est-à-dire du syndicat mooy jóg naan diw dafa sàcc wala diw dafa lii man bi may nekk ci bopp syndicat bi sénégalais yu bëri jàppale naa leen ngir yàlla parce que demoon naa ba ku am problème ñu ne ko demal foofu am na benn monsieur Sonko ku jub la ku ragal yàlla la et cetera te moo yor syndicat bi gars yi ragal nañu man dem naa ba déposer une plainte contre un collègue parce que dafa amoon benn pas du ma tudd turam fii boo xam ne baayam français la woon yaayam di sénégalaise mu bàyyi fi baayam bi muy dee daf ko bàyyi fii suuf mais moom mu nekkoon France defoon armée française après toog France bi mu dellu see fi yorul dara sonn ba gars yi ne ko pourtant sa baay bàyyoon na fi ay terrain ay yu demee noonu mu ñëw di réclamer terrain yi ndekete am na kenn koo xam ne ki ñuy wax xam nga curatelle terrain bu toog lu yàgg gisuñu kenn ku ko réclamer dañ koy def sous curatelle ndekete ki yoroon curatelle bi ci jamono jooju moom dem na jaay suuf yooyu paa bi dama ànd ak moom ba ci notaire maître Mbacke mu defal ma procuration ma bind plainte dem déposer plainte bi man ma déposer plainte contre sama benn collègue ñu nekk ci suñu directeur général boo ma ne mais yow lii noo ko mënee def ton propre collègue ma ne ko na restituer noonu lañ ci nekkee ba benn terrain bi nekkoon booru Padois rond-point Padois bi paa bi jot bi nga ko jaayee 380 millions yëkkati xaalis ñëw ne daf ma koy may ma ne ko wallaahi def ma ko ngir fukki dërëm dama laa gis nga ñëw fii sonn boobu mi ngi jógee ci accident amul sax mu jëndee ordonnance soxlaw ma sa fukki dërëm. ñoo ko déggandoo Ousmane Sonko li waral gars yi topp ci ginnaawam dafa am benn projet boo xam ne dañ ko daal di gis ci moom lii dong la dafa nekk koo xam ni laata muy dugg ci wàllum politique dafa am jaar-jaar bu set. jaar-jaar bu sell bu amul benn gàkk-gàkk ak benn tâche boo xam ni kuy politicien rek dañ koy daal di gis ci yow président Macky Sall bi mu nekkee président de la République du Sénégal daf ne am na patrimoine lu toll ci 8 milliards yoo xam ne maître Abdoulaye Wade weddi na ni moom moo ko mayoon ndax kat moom maître Abdoulaye Wade kii di président Macky Sall ci moom la nekkoon ay jamono avant mu fay génn di créer APR Ousmane Sonko jamono jooju moom ma ngi ca biir impôt et domaine def na fa 15 ans ba mu fay génn amul koppar boo xam ni topp na ko boo xam ne moom moomu ko amul koppar boo xam ni
topp nañ ko ci di ko ci daal di épingler ndax kat ñëpp xam nañ ne état dafa am appareil yu am solo yoo xam ne mën nañ saytu lu nekk ci wàllum koppar bu ñu luubal waaye ba tey amul benn fukki dërëm bu ñu génnee boo xam ne Ousmane Sonko moomu ko comme koppar gi ko waa ji naroon a may mu ne ko man soxlawuma sa fukki dërëm amul itam benn centimètre carré boo xam ni mën nañ ne lii Ousmane Sonko moo ko am jamono ji muy liggéey ci impôt yu domaine te da koo daal di luubal amul parcours boobu bu ko nit amee ñu dàq ko ci biir fonction publique pour des raisons yoo xam ne ñëpp xam nañ ne c'est purement politique loolu bu dugg siwee moom ci langue politique gi ba am tolluwaay bi mu am bu ko xale yi jëlee teg ko fu kawe ba koy vénérer sax comme si c'était un guide loolee lu logique la loolee yoon la ndax dafa sell ku sellul fii ci réew mi loolu mënoo ko ñëpp xam nañ ne impôt et domaine boo fay liggéey tentation yi dafay bëri corruption bi dafay bëri boo nekkul ku dëgër nekkoo ku am ngor nekkoo koo xam ne yow bëggoo alali jàmbur bëggoo daray réew mi loo xam ne yow ñaqaloo ko sa bopp bu boobaa da ngay daal di tomber dans le piège Ousmane Sonko n'est jamais tombé dans ce piège c'est comme si il avait été préparé à ça c'est comme si yàlla daf ko jagleeloon lu di mel xam ne ëllëg dina nekk ci kilifa gu mag ci réew mi loolee nag bu amee faw ñu daal di ko koy nangul waaye nag lépp loo gis rek yàlla da koy programmer te dañ koy wax saa su nekk ñu naan rien n'est par hasard tout est par nécessité si Ousmane Sonko a eu à être un homme aussi correct aussi digne aussi respectable c'est parce que tout simplement dafa am benn programme boo xam ni moo nekkoon ci kanamam moom sax xamu ci woon dara il le faisait naturellement tax na tey jii ndaw ñëpp ba ci mag ñi sax nangu nañ que ni moom Ousmane Sonko ku set la moom Ousmane Sonko ku jub la li jëm ci wàllum vie privée nag suñu yoon nekku ci ndax li muy séq ak ay soxnaam suñu yoon nekku ci biir njabootam suñu yoon nekku ci bu doon sax dafa am ay coro yoonu kenn nekku ci moom la concerné waaye li nga xam ne moo concerné tous les Sénégalais loolu bañ ko ca dénkee astut daal dina koy téye ca na mu waree téye na ko téyin goo xam ne ñun ñii di Sénégalais yi amul kenn kum ci amel dërëm alors que am na ñu fi dénk ñoo xam ni ku ci nekk ci ñun ñii Sénégalais yi amel nañ ñu ay 400 000 ak koppar goo xam ne buñ ko doon calculer kenn du xam nu mu toll ñëpp xam nañ lan lañ bëgg a wax ci loolu kon nag bu ñu amee chance bu ni mel faw ñu daal di koy saisir kon tous les Sénégalais doivent se réveiller ñëpp xam nañ ni actuellement nii Ousmane Sonko dafa taxawaay boo xam ni remporter élection présidentielle yu atum 2024 du dara ci moom mën na ko sax gagner au premier tour gars yi nag xam nañ loolu moo tax lépp lu ñu mën rek dinañ ko daal di def ngir daal di koy éliminer élimination boobu ci atum 2024 bii ñu jëm ren jii la ko gars yi di préparer ci procès Adji Sarr bile ak mbirum Mame Mbaye Niang gars yi ñëpp xam nañ ni seen xel yi ak seen i xalaat yi lenn kese moo ci daal di nekk mooy faire en sorte que waa ji ñu daal di koy xañ élection présidentielle yu atum 2024 waaye lu ci mënti am il faudra que sénégalais yi daal di ci yeewu am ci li nga xam ni moo di benn ngëm-ngëm bi waaye itam xam fi ñuy teg seen tànk ngir ëllëg ñu bañ a am regret par rapport à la personne qu'on va choisir pour mu nekk suñu président de la République du Sénégal président Macky Sall moom kenn waxaale ko ñëpp xam nañ ne daf fiy jugee ndax kat moom moo ko waxoon bind ko moom ak Ismaïla Madior Fall mi nekk actuel ministre de la justice am ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs def na benn mandat diggante 2012 ak 2019 defaat na beneen 2019 ba 2024 lay yem kon jeexal na dafay daal di dem léegi nag mu koy bëgg comme mu koy bañ il faudra que ñu remplacer ko waaye remplacement bi nag bu mu nekk remplacement par accident da nekk un choix judicieux boo xam ne sénégalais yi ñoo koy defal seen bopp tànn seen président pour une première fois sax au moins bu ko defee ñu bàyyi ko mu doxal xool ndax li ñu bëgg ci suñu am réew dina ko def ou pas te pourtant moom Ousmane Sonko il a promis il a même juré que bés bu ñu ko dénkee réew mi déception du am te loolu mën nañ koo gëm mën nañ cee am yaakaar ndax lañ ko dénkoon ca impôt yi domaine amuñu ci benn déception lekkaluñu suñu dërëm jël suñu benn centimètre carré kon bu boobaa bés buñ ko dénkee suñu réew mi yëpp mu xam ne loolu yàllaa ko dogal ci moom dina ci am fulla fayda ak jom waaye itam ngor goo xam ni dina ci bay ab waaram ca na mu waree bay ci waar woo xam ni sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp jafe-jafe yi ñuy dund bés bu yàlla sàkk ci suñu réew mii mu mën fee jeex lu ñu moomal suñu bopp te ñeneen di ñëw di ko jël mu daal di ñu koy delloo réinvestir suñu ay koppar ci suñu am réew ci wàllum njàng meek njàngale mi ci wàllum dund gi mbay mi paju gi napp gi càmm gi ak bépp secteur rek boo xam ni sénégalais mi ngi fay yëngu di ci am ay koppar yoo xam ne da ci daal di suturloo